fonte tuuti kon gars yi quoi parce que xam-xam yi damay gis ñu ciy dóor ay nit mais daanaka dafa dul jaar parce que loo xam ne loo xamante ni jafewul mais bu fekkente ne da ngay ñaan da ngay fexe maanaam ni ngay ñaanee mu mel ni tey jii ni ay faj nit ku feebar nit ku tëju nga fexe mu génn ci situation yooyu mais du ay comme tey jii nii ni sëriñ ji di def façon yi quoi taxaw ci ay possibilité ay yu mel nii daanaka day nekk ay dóor yoo xamante ne du bari njaay machine bi di yéeme na de waaw loolu boo koy def da nga war di faj nit ñi comme nañu feebar ñu fexe di def dangay dégg ni muy tampe yaa ngi koy dégg waaw jëlal photo bi di carrément danga koy dégg ni muy tampe waaw léegi nag liñ ciy jublu rek du kiraama du dara mais pour wane nit ñi lii du aar bi mooy nga fexe nit ku feebar nga faj ko ñaareellement wala nga fexe kuñ tëjoon mu génn wala ku mënta am dara nga fexe ba mu am dara yooyu day nekk loo xamante ni day ëpp solo quoi day ëpp solo jëlal côté bi jël bu baax waaw yéen a koy gis lii kat suñu dafa yéeme kay pour wan nit ñi rek mais du dara quoi xoolal fii dafa noonu wala juróom juróom waaw suñ bi lii yéeme na yi nag biñ ci jublu nii nag du xam-xam du dara maanaam dañuy wan nit ñi nii du dara rek xam naa comme ni ñu koy waxee bu ñu amee jot dinañ génne yeneen boyal fourne ba mu boy jël kayitu suukar def ci ndox togg ci ataaya yooyu dinañ ko def doomu aadama yi te ci seen bët dinañ ko def te ci mel ni luxu si génne xaalis bu bari insha allahu taala dinañ ko wan nit ñi génne ay xaalis yu bari bari dinañ ko def ñaari bay dinañ jël guttu def ci ndox togg ci ataaya yooyu yëpp dinañ ko def incha allah nit ñi gis ko pour xamante ne mais loolu nag ak xam-xam lu benn loolu pour dóor nit ñi la rek ci lu wér waaw mais xam-xam mooy nga mën a faj nit ku feebar ñaarellement boo nit ku nekk ci gàllankoor nga fexe ba ay mbiram yomb yooyu ñoo xam mais yi moom daanaka du dara quoi ay tàppale la rek ñu bàyyi ko xel ci lu wér waaw jërëjëf Koutal ni moo rek lañ ci doon wane macha allah waaw lu yéeme la daal naa ne moom ñun moom ñemuñ ko sama zaar gi moom xalaatuma ko sax ndeysaan li yomb la ok bu may kii nan fële lay jéggee jafewul waaw ndeysaan jafewul bitel yi moom bu may jaar moom man na leen lay jéggee ndeysaan xam naa ne boo fa jaaroon léegi nga gis deret de ci sama tànk waaw li yomb la jafewul comme li nga wax la rek ndeysaan waaw jërëjëf may yàlla la